الحمد والشكر لمن ak Kafar TV BM la chaîne murid nag lool lool si waajal sant Serigne Touba rek nee naa la jamono ñu toll nii ma wax dëgg yàlla murid yëpp rakkaaju ngir lan muy safar gi jublu si ñu fas yéene nag daf ci lu am maanaa bàyyi xel ànd ceeg Akasa TV BM. Akasa TV moom télé la mbala roba. Akasa TV BM benn seen YouTube la nee naa la seen boo xamante ne bii julli di ñëpp la fa nekk rawatina murid Sadiq moom daal ba safar gi xasee tàmbali ba balaa bisu màggal incha allah rabbi loo bañ ma rawala ci rek tàppel Akasa TV BM incha allah di nga gis lépp nee naa la nag moom wax dëgg yàlla fi mu toll nii pare nañu ngir lépp lu jëm ci safar gi daaw ba safar gi passé la ñu commencé waat waajaat beneen parce que yéen sant ci Serigne Touba rek incha allah ba suuru bis bi. macha allah murid nag comme ngeen déggee ko noonu. ku si bëgg a seetaan loolu na nga tàppee si Akasa TV. ñu dellu ziar bi dañaa gis bu màggal jublisee murid yi lépp lu ñu am dañ koy jël di ko def si màggal bi loolu moom dañ ci yaakaar fay sëñ bi wala ak programme lay doon. sëñ Abdou loolee mënees naa wax ne du ak progrès ndax Sëñ Tuubaa daa doon jëmm joo xamante ne bii ku amul pay la te ñemewul gor ndax daf ne waq jaawaa iji lësi na daamoo fi xidmatin wa hablahu maaraamu yow yàlla képp ki may liggéeyal na nga ko defal li mu bëgg moo waral boo xasee nekk ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi doo ci am benn sago ndax dalay leer ne lii ngay defaat bu fay nga ñëwee maanaam nga fàtte woon lépp loo jëfoon moo tax Sëñ Tuubaa daa doon jëmm joo xamante ni boo ko lebalee bëccëg mu fay la guddi boo ko lebalee ker mu fay la guddi fu la neex lal tëdd moom Ahmadou Dame daa doon jëmm joo xamante ne bii daa amul fay te ñemewul bor moo tax bu màggal gu jotee lépp lu waayam rek dangay bàyyi xel def ko ci bis bi ndax balaay jël waa jublisee damaa gis mag ak ndaw ak bu nekk yëpp jubali Touba ñi naan bernde yi la ñi naan magal gi fi yóbbu yow lan mooy sa xalaat si loolu. sëñ Abdou nee naa la ñaar yi yëpp ku fa dem ngir loola màggal ga mbaa xam nga ne bernde yi daa am solo ci màggal gi te ña koy jariñoo tamit kenn ëpp leen tiyaab ndax màggalu Touba nga lekk fa pom yemaloo nga lekk ko ca kër lekk fa ndawal yemaloo nga lekk ko ca kër ndax nee naa la bépp lekk goo fay jëfandikoo gu ne day taxawaayu jaamu yàlla ñu mel ni yow kuy tudd yàlla yi neem ndax loolee borom bis bee ko ñaanoon moo ko ñaanoon suñu borom mu may ko kon maanaam nga dem ci supermarché ba mbaa nga dem feneen ca restaurant ba jënd fa ab ndawal lekk ko yemul ak nga dem Touba lekk fa ndawal ndax nga dem Touba lekk fa ndawal moo ëpp yool fuuf nga defee ko fii sa kër ndax loole daa bokkoon ci li nga xamante ne bii borom bis waaw sëñ Souleymane Mbacke Ba lan moo waral 18 safar gi bu jublu see waaw yéen murid yi ngeen ànd ak kontaante ak mbég lan moo waral maanaam 18 safar dafa doon loo xamante ne bii nekk na tolluwaay woo xamante ne bii ku xamoon wàccuwaay bi saa bu paasee di nga koy waajalaat jëm déwén ndax kat sëñ bi da cee wax loo xamante ne bii suñu faju aajo da ci nekk ndax Sëñ Tuubaa def noonu bu bis bi dellu see fu waay nekk na nga ñëw sant la ma ci yàlla te yàlla rek tax te xam nga ne Sëñ Tuubaa li mu sant yàlla lépp loolu doyul ko ba muy wut ko sant la kon bis bi ñor na ko moo tax Cheikh Moussa Ka doon wax naan ku màggale bisu tukki booba aj nga umra nga jeexar nga am nga yool ba léegi loola nag nit ñi ci dig looloo tax saa buy safar gi jublu si ñu ànd ak mbégte mi ak këlëf-këlëf ji ngir màggalu Tuubaa gi ndax kat Cheikh Moussa Ka noonu na xarati yow ma satti saa mi ngi lansa li xidmatil muxtaari fi saari safar taarix bu muy di léegi yetti téeméer ak fukki at ak yetti li macha allah sëñ Souleymane kàddu ñu fi wax rafet na trop macha allah wante bu du safar gi jublu si waan dañu daan may taalif boo xam ne macha allah namu nañ ko trop ñu bëgg nga may ñu si tuuti bala ngaa dellu. waaw soxna Ndeye Kouré macha allah loolu moom dinaa ci sawar lool ndax weer yi moom bu daan jublu ci dañ ci daan ànd ak mbégte moo xam ne day mel ni xel yi day ubbeeku rek moo tax ma ne weer woo feeñ ne faan safar ni moo fi xëy di weeru bambalakun kuy murit jogal jël bu jëkk abu ñoo otoraay car seret ña ngay daw di dikk ndax 18 safar waaju mën da koy jinjër rek war ma seeltu fesoos maakoroni jee dafay lëmbi jàpp ceeb ku ko déggal gisoo ko kaay suñu dëkk nag leen wa ganaar ay xatiyee ki baanu far la xar wa bay dana koy mis wi roof ca neen yabam sax
bam sax bernde ñooy ki ko man wóor na yàlla wax ji mooy dëgg ndeysaan kaay dalal ma berndeel la fii la am sunu dëkk suñu dëkk nag gëlem wa ganaar ay xëtee ki baanu far la ndeysaan xar wa bay dana koy mis yu roof ca nen ya bam sax dëgg bam sax si di tax si orange yi bu yëg bisaab ba day dikk macha allah pom banaana orange mandere grasin dañuy dagg macha allah wóor na yàlla di lii rek dañoo ko man te muy dëgg waaw kaay dalal ma berndeel la fii la am sunu dëkk suñu dëkk alquran ji itam moom dinañ ci jàng ay junni macha allah xasidaay sunu waaj yi ñu jàng ci junney fukk juney fukk dëgg sëñ Bamba ku ko soppul ba saa taxaw ku lay ram sëñ Bamba ku ko bay dur na aw loxom ci aw ëkk dëgg